asalaamaaleykum mbokk yu histoire des peuples du Sénégal man la Mat Jaw Baxaw maa ñëwoon tey pour waxtaan ak yéen ci diggante Portugal ak Sénégal et Portugal ak Sénégal nag seen diggante mat na juróom-benn téeméeri at ndax portugais yi seen bopp en 1444 ñoo njëkk ñëw fii ci Afrique bu ñu ñëwee itam fekk fi wolof yi ñoom ci seen bopp boo gisee seen ay këyit ak seen bind dañuy bind ni bu ñu ñëwee fekk nañu fa ay Zilofa ay Galofo ay Zilofi noonu la doon tuddee wolof yi fekk nañu fi ay Barbasin mooy Bursin mooy que ay séeréer fekk nañu fi ay Tukulóor fekk nañu fi ay Mandinka donc portugais bu ñu ñëwee fi en 1444 lépp la nga xam ni askan la woon ci Sénégal jot nañu ko bind. mais lu am solo tey mooy que dama leen di wax di leen nettali gàddaay ba nga xam ni buumi jëleen njaay defoon na ko nekkoon buumi ci Jolof buumi mooy ka nga xam ne moo topp ci buur ba Jolof demoon na fi dem Portugal dem boobu nag sunu saamboor yi ak sunu taarix yi ak sunu géwél yi nettali nuñ ko mais lu ci am solo mooy que sunu géwél yi duñ ko nettali mais lu ñu nettalee te méngóog bu ñu demee xool archive portugais yi xool téere portugais yi gis ko ci kon histoire bi day nekk histoire ba nga xam ne bu leer la et buumi jëleen njaay nag dafa dem Portugal octobre 1488 ba novembre 1488 lan moo ko yóbbu Portugal moom ci boppam buur ba Jolof Birame Ngémé Ëlleer mooy waajuram mais Birame Ngémé Ëlleer dafa amoon ñaari soxna Biige Sangule Ndaw ak Yatta Tañ ki Biige Sangule Ndaw nag moo am ci ñaari doom Buukar Biige Sangule Ndaw ñu koy wax si tax ak Samba Biige Sangule Ndaw ñu bokk ak baay Njëleen bu Yatta Tañ et seen baay bu mu génn àddina nag seen rakku baay jël nguur ga mooy Biram Kura Ngan ba Biram Kura Ngan jëlee nguur ga nag fat kenn ki doom baay yi def ko buumi def ko adjoint yeneen ñaari doom baay nag am lu leen naqadi xeex ak seen baay jooju ba rey ko rey Biram Kura Ngan jël nguur ga dagg ci nguur ga nag jëleen njaay ak ñoom nag ay nekk seen diggante xeexoo am ci biir Jolof mais Juleen Njaay amoon na xaritu benn portugais bu da wax Pedros labbe la woon mu bind Pedros ni ko dama bëgg nga dem ñaanal ma ci buuru Portugal mu jox may gànnaay pour ma xeex samay doomu baay yi génn ma Jolof Pedros dem wax ko buuru Portugal bi mu boole kook benn capitaine bu di wax Gonçalves Coelho nag ni ko buuru Portugal nee na naa la jox gànnaay yi danaa la dimbale wante da ngay tuub nekk chrétien mu ni ko waaw ñu commencé xeex bi mais daal portugais yi dem ba gis ni tey suba ngoon buumi jëleen mi ngi gañee mais nanguwul tuub portugais yi seen gànnaay yu ko joxoon yeeg bal yeeg yëpp ñu nangu ko bu ñu ko nangoo nag duggaat seen gaal ñu gañe ko doomi bàyyi gañe ko buur ba Jolof ba mu nekkoon bi mu di Buukar bii nga sàngulee gañe ko mu daw nag génn réew ma làqu ci kër nijaayam ci kër naatu ko teng barak naatu ko teng moo ko yaayam a bokk ndeeg bay ndax moom néegu loggar la yaayam bokk bu mu ñëwee waalo nijaay ji waajal ko fekk mi ngi ànd nag ñaar fukki nit yu ko topp nijaay ji waajal ko boole ko nag ak portugais yi nekkoon fii ci Arguin ci wetu Nouakchott mu dugg ci gaal nag dem Portugal lii nag bu mu àggee Portugal li ñuy nettali yépp portugais yi ñoo ko nettali ci seen ay archives ci seen ay këyit portugais yi neen mi ngi ñëw Lisbonne octobre kon 1488 bu mu ñëwee ñu yóbbu ko ci kër buur bi fu ñuy wax Setúbal bu mu demee Setúbal nag buur bi mi ngi ko recevoir le 3 novembre 1488 buur bi nag jox ko audience ci kanamu ñëpp mu ni buur bi man de dama bëggoon sama doom baay yi man buur ba Jolof laa bëgg nekk samay doom baay xañ ma ko dama bëggoon nga dimbale ma jox may gànnaay boo ma joxee gànnaay ma dellu Sénégal nanguwaat nguur ga et li ñu ma doon wax sax ni naa tuub nangu naa tuub buuru Portugal bi ñu ko doon wax Dom João II nag ni ko kon bindal lettre léegi ma jox ko pape bi ñu yónnee ko pape bi pour wane da nga bëgg tuub mu bind lettre bi ci bés boobu ñu tuubal ko mu nangu le 7 novembre nag buur bi de woote fête gu rëy feem bu rëy Portugal yëpp de wuyu si ko keroog nag la ko fab jox ko turam ni ko léegi yaa ngi tuddee Jean Ndiaye Joao Ndiaye nga tuddee ba pare nag jox ko raaya ba pare nag ni ko yow ci sa bopp léegi danaa la booleeg ñaar fukki gaalu xare boole laak benn amiral bu ñuy wax Pedro dan Cunha mu ànd ak yow nga delluwaat sa dëkk nga nangu réew ma te boo ko nenoon nag da nga fexe ba sama diine muy mbirum nasaraan mu di christianisme nga dugal ko biir Sénégal mu ni ko waaw nangu mais ci fan yooyu
bés boobu buur bi dafa organiser fête yu rëy ñu ndey fas bu ñu ndee fas nag portugais yi ñooy nettali neen nu wolof yi seen bopp mësuñu gis ñu mën gawar na wolof yi ndax du ñuy fa fas yi dawal ko dawal bu metti nga sànni leen dara ñu jam ko xeej continuer dawal seen fas wala ñu fa fas yi dawal ko dawal bu metti toog ba yàgg cëppeelu yéegaat ci fas wi mësuñu gis ñu mën gawar na wolof yi portugais yi neen noo tam gis nañu nit ka nga xam ni ku am fulla la ku am fay la ku am dignité la mooy que buumi Jëleen Njaay ñoom ñu ko wax bémoo Jëleen et lii portugais yi bind yépp nag histoire bi Yoro Jaw Booli bind na ko géwalu Jolof ya tam xam nañu ko ah bu mu àndee nag Pedro Dan Cunha yi day ñibbi si Sénégal ñëw ba fii ci Ndar ñu toog fa wàcc dugg biir Jolof am na lu ko boole amiral ba fetal ko foofu la buumi Jëleen Njaay dee ba buumi Jëleen Njaay dee nag foofu buuru Portugal bi mer na lool ndax ñoom seen bopp ñu ko naw la nu woon buumi Jëleen Njaay nag bàyyi na benn doom ñu koy Mbañ Jëleen doom ja dafa mujj gàddaay dem Orofondé bu mu demee Orofondé nag mooy maamu buumi Jëleen yooyu buumu di Orofondé yooyu nga xam ne ñooy sebbe yu nekk Fuuta te nekk Orofondé te sant Njaay loolu nag mooy histoire ba nga xam ni am na solo lool ñu koy nettali te histoire bi lu ci am solo mooy que taarix bi nettali géwël yi ak nettali saaboor yi dafa tolloog archive portugais yi donc ñi ngi lancé appel rek di wax ni xale yu bari ñu ngi dem xooli archive portugais yi te ngeen bind ci cloche bi comme ça ngeen abonné ci histoire des peuples du Sénégal maa ngi leen di gërëm di leen sant gërëm ngeen jëf